الكتاب المبين لعلك باقع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن سننزل عليهم من السماء آية وظلت أعناقهم لا خاشعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا وسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا إلى الأرض كما أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية ووقع فعلة الصادقين آمنا برب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niang. waaw sëriñ bi na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax Niang. maa ngi lay ziare. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax Niang. sëriñ Sanjiri Diop na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax sëriñ Cheikh. naka waa Mbour ak li ko wër. ñoom ñëpp li ngay wax ni ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg. Mbour li ko wër ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. alhamdulilah. sama invité bi nuyu sëñ bi yow sax la. salaamaaleykum sëñ Cheikh. waaleykum salaam. Adja na nga def. maa ngi fi rek madame Goudiaby. naka waa Mbour. waa Mbour a ngi fii rek waa Mbour a ngi fii. naka émission bi ñu ngi dox. émission ñu ngi dox mu ngi ci kawam de ñu ngi ci kawam de waa Mbour a ngi la doon xaar bu baax a baax macha allah. alhamdulilah ñu ngi leen di bàyyi xel ñu ne tam bu baax. waa kay jërëjëf ñoom sant bee ko yàq rek waaye ñu ngi lay kontaane bu baax. Awa Diagne la. sant bi daal la ko yàq. Soxna Awa Diagne la. madame Goudiaby. Soxna Awa Diagne. waaw madame Diagne waaw. Diagne Diagne laa sant sant yi dàq bi dàq sant yëpp waaw. Diagne waaw Diagne moom sama sant yaay la. waa kay ñang jërëjëf dalal jàmm nag vraiment ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. waa kay gannaaw bi nga xamante ne Sanjiri moom dafay koo xamante ne dañ koy topp ci émission fajtal bi donc mu doon émission boo xamante ne am na solo nga ñëwoon bii passé rek waxtaan ak waa Mbour kontaan ba bëgg dee ci émission bi. doon laajtewaat nag kañ la fii Serigne Cheikh di jaaraat ñu ne leen Serigne Cheikh léegi muy jaaraat fi rek. waral nag wax dëgg yàlla waa Sanjiri invité woon ma ñëw toog ci plateau bi ànd ak moom ci plateau bi ngir ñu waxtaane émission bi. alhamdulilah waxtaane la yow tamit sawar bu baax a baax ci fësal la fii nga xamante ne moom mooy onde 96.5 di Mbour FM TV ñu ngi lay kontaane bu baax auditeurs yi kontaan ci yow yi tamit bu baax a baax. ci xam-xam bi nga xamante ne macha allah tabaarkalla yàlla defal na la ko. ñuy sàkk bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la yàlla may ñu ci taataan bu baax a baax ñoom it di ci taataan bu baax a baax. alhamdulilah donc di bëgg bu baax di ànd ak yow ci li nga xamante ne moom mooy émission fajtal bi nag vraiment. alhamdulilah di la wax nga dal ci jàmm ak salaam xam naa ne dañ lay bàyyi ak Sanjiri rek du ñàkk après ñu am ay questions yoo xamante ne ñun dinañ la ko poser suñu côté ndax jigéen ñi tamit bëgg nañ am xam yu bare ci côté boobu. mu soobee yàlla moom kay comme mi ngi ànd rek dañ koy bàyyi rek ñëpp ngi koy déglu sëñ Cheikh ñëpp ngi lay déglu. ñëpp ngi lay déglu sëñ bi waa kay ñëng. waaw xanaa may nuyu waa Mbour yëpp. di nuyu Sanjiri Diop mi nga xam ni wax dëgg yàlla di góorgóorlu. di béy wàllam ci diini bi. di béy wàllam ci réew mi. ndax di wax pour bindi doomu aadama yi ñoo xam fu ñuy teg seen tànk. ba ëllëg ba ñu dajeeg yàlla kersa du am. di jànge du am. kon kooku waar wu rëy la ci biir diini. ba tey itam taxaw ci luy indil nit ñi seen wér-gu-yaram. ndax doomu aadama bu yaramam wérul du man dara. ndax borom xam-xam ne dañoo wax ni al ilmu ilmaani. ilmu fiqh lil adyaan wa ilmu tibb lil abdaan wa ma waraa dalika bulghatul majaalis. mu ne ñaari xam-xam moom jar na sonne. te mooy xam-xamu diine bi nga xam ni bi nga nekkee ruugu set wecc jóge ci borom bi subhanahu wa taala mu jaalale ci sa ñaari waajur nga génn di nit. yàlla nit ñii nga ñëwee set. bëgg naa ëllëg sooy ñëw ci man na nga ànd ak sa set. ndax ki set mooy dëkkal yàlla. ki setul nag moom la ñuy yóbbu safara safara bu wuñ ne yàlla dafa
ak soxar wala nekk tamit déedéet dafa sant. nit ki nag ku sant il faut nga sang ko ba mu set saa boobu njaar de bomb ko bu baax. su ko defee kon ñi am bàkkaar yàlla dafa leen di fóot ba ñu set ndax lu ñu mën a dëkkal ñu set ñu loola tax ku baaxul setul tax ay bàkkaar yàlla ni sama àjjana doo ci dugg. su la defaree ba nga set nag nga dem àjjana dëkk ba dëkk boo xam ni ba àddina yi maanaam ba faaw rek kon ki lay xàllal yoon woowu wax dëgg yàlla kooku kenn mënu koo fay. li ci des itam mooy sa jëmm ji nga xam ni yàlla daf la ko dind ko ci suuf feebar bu nekk ci suuf rek mu ngi ci yaram loolu tax ruu moom du feebar yaram mooy feebar ndax ruu leer la bu jóge ci yàlla yaram nag suuf lañ ko bindee léegi nag ci ñëw di la dimbali ni la boo feebaree lii moo koy faj lii mooy tax nga wér kon boobu xam-xam jar naa sonne kon sànni yal na yàlla jàppale leen ak képp koo xam ne ci sa invitation yi boobu moom itam sotti Ndiaye. xam-xam yooyu nag ñoom ñëpp ñu yow lañ ciy déglu feebar ak lépp feebar ak soja ak looy yëg jaar lépp ñu ngi la ciy déglu. waaw xam nga tey la yow ma awal yow ma yow bil muharram. premier jour Muhammad. waaw muharram. bis bi njëkk ci weer bi bokkul ak bisu yow ma Ashura. léegi nag kay bis ni ci tey. waaw. ñetti njëriñ kese laa ciy joxe. yóbbu la ci yàlla. est-ce que. defal na teraanga àdduna. may la mujj gu rafet. te ànd ak gudd fan bu ko neexee yàlla nag moo koy maye. est-ce que. mooy lii wala li ñuy yéege seen li koy yéege. mooy bismillahi rahmaani rahim inna anzalnaahu fii laylatil qadri. wa maa adraaka ba mu jeex. léegi jigéen bu may déglu defe naa ni ñëpp ko mokkal yaakaar naa ko. guddi tey. waaw guddi tey premier jour bi. wala suba. bu ko maraatee tey bu subaa nga def ko. inna anzalnaahu nga jàng ko 66 mooy limu Allah. 66 mooy limu Allah. waaw. juróom-benn fukk. waaw juróom-benn fukk ak juróom-benn. juróom fekk juróom-benn muy limu Allah. waaw. léegi nag nga ne yàlla lii. dama ko def hadiya yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. bu ëllëg. sañu baax ñi nga baaxal bu ñu dekkee nekk ci sa wet. man dama bokk ci ñoom nekk ci sa wet. macha allah. dinaa anzalnaahu. ruux yi nii yéegi di leen seen ci arasu yàlla ji ñaa ngi ñaan yàlla sama ruux gi yàlla di ko. amiin yaa rabbi. te lépp loo xam ne mi ngi jëm ci xeeti mooy yàlla. ñaan naa yàlla nga dàqal ma ko ci sama jëmm ji dàqal ma ko ci sama ruux. moom ngay jàng 66. dinaa anzalnaahu. bisu tey wala suba. bisu tey bi wala suba. ku tey raw suba. waaw. maanaam du suba la samedi. waaw. ku mu rate samedi moom ba maanaam mënatoo koo def xanaa samedi bu ñëwaatee rek. déwén rek. bu la neexee nag mën ngaa jàng dinaa anzalnaahu 66. mais boo di julli te waxtu jotagul kenn sant la ko dañ ne bàyyi ba waxtu jot nga julli. ngir mu nekk dafa am waxtu. bu ci des. mooy li ilaafi Qurayshin. waaw nga jàng ko li mu kumtiyu. xam nga am na ñoo xam ne dañuy defe ni kumtiyu mooy joxe xaalis. déedéet kumtiyu tënk la dañ la wax ne mooy 79 na nga jàng li ilaafi Qurayshin. 79. est-ce que. soo ko jàngee 79 guddi tey. nga ñaan yàlla lépp luy xeetu ñàkk yàlla yal na ma ci musal lépp luy xeetu ñàkk. nga ñaan yàlla mu musal li ci. nga defaat bi ci des xul huwa Allaahu ahad. nga jàng ko 65. limu lillahi. waaw xul huwa Allaahu ahad. non li lillahi yaa ngi koy jàng 79. 79. juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. defe naa noonu lañ ko waxee de. waaw juróom-ñaar fukk juróom-ñeent. juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent boo ko calculé mooy limu kumtiyu. kumtiyu. am na ñoo xam ne kumtiyu mooy joxe xaalis am na ñu si kaw yaa kumtiyu. man leen du noonu de. fekk kumtiyu tënk la. nga limu kumtiyu
continue boobu de yàlla di la may wërsëg. est-ce que. continue mooy la. waaw. continue mooy 79. mooy 79. continue maanaam xam nga ka ñaata la 20. waaw 20 la waaw. pas bi. ta 400. non ta bi 9 la. 9 la bu dee ta tànk 9 la waaw. ta tànk 9 la. 9 la waaw. yaa ngi. 10 la. di 10. waaw. soo ko calculé mooy 79. 79 est-ce que. moom nga di ko teg ci tuddi ko kumpiyu. walla leer na sëñ bi. macha allah. waaw boo ko defee yi ilaa fi xoreysin te sax. waaw. dépense dana la yomb wërsëg dana la yomb te yàlla dina la musal ci ñàkk. te jafewul lii laa presque 79. waaw yàlla dafa bëgg yàlla dafa xool yi ñuy arrangé mu yombal ko. dëgg la dëgg la. nit ñi bëgg saa yu guddi yi dañoo bëgg a sonn mais yàlla noppal na la. ndax li gën ci alxuraan ñëpp ko man mooy xul wallaahu ahad. kon ñoom gàtte. te alxuraan yëpp moo ci gën. wallaahi. kon yàlla dafa xool li ñuy noppal mu gàttal ko yombal ko. benn bire almet mën naa taal sebb. ah. benn bire almet mën naa taal sebb. waaw. nu ko kii bu mag mën a taalee noonu la ko benn bire almet mën a taalee. waaw macha allah. waaw. xam naa dafa am na écho rek moo tax leerul ak man. bu baax leer la yow bu baax. waaw maa ngi lay dégg nii mais dafa am écho. waaw nee na benn brin allumet mën naa taal sedd. njaxat kay xool. waaw. waaw léegi. waaw. xam nga wax naa la léegi li nga dem ci xul wallaahu ahad. waaw. nga jàng ko li ilaafi Quraysh. waaw. nga jàng ko li mu 65. 65. waaw 65 boo ko calculé moo lay jox lillaahi. mu la jox lillaahi. waaw baatu lillaahi 65 la. léegi nag nga jàng xul wallaahu ahad li mu 65. nga ñaan ci yàlla. ëllëg jaam ñiy ramu. yàlla ma ci yàlla boole nga xam ne damay ramu nit ñi di leen yóbbu àjjana nga ñaan yàlla lool naa la ñaan. ndeysaan. ala kulli haal su boobaa. am nga àddina am nga àllaaxira. macha allah. àddina ak àllaaxira nga boole ndax wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani. est-ce que. su ko defee loolu daal sànjiri. waaw. maa ngi koy jox mbokk yi. dama fekkoon sax ci beneen mbir sama xel sax génnoon rek. waaye gënoon na ci est-ce que. waaw ndax portable su maa ngi ko bàyyi ba dañ ma ko andiloon. waaw waa dégg naa. su ko defee nag beneen yoon itam. waaw. bu ngeen ca àggee rek man tam lu ma ci mën a joxe rek ci kàttanu yàlla. li may joxe dana gàtt dana wér. itam sax macha allah. kon tey moom jarul nelaw nañ def yii moom ko def ci bisu tay bi bu la rëccee déwén rek. tey suba day déwén lay amati. bu tey moom ku mu rëcc moom déwén rek. ah kon tey jarul nelaw. tey jarul nelaw. ku mu rëcc déwén rek incha allah. kon daal leer na. waaw. soxna Diagne lu góor gi wax mu ne bu njëkk bi mooy ban. góor gi nee na dañuy jël li nga xam inna anzalnaahu fi laylatil qadri. inna anzalnaahu fi laylatil qadri. 66 fois. 66 waaw 66 fois ayatul kursi. waaw. ay dana ko wax bu baax ayatul kursi. ayatul kursi inna anzalnaahu. waaw 79. waaw 79. qul huwa allaahu 65. ci guddi tey jii. waaw ci guddi tey. defe naa dafa commencé. leer na ku mu rëcc déwén. waaw ku mu rëcc déwén. ma ne ku mu rëcc tey jii kon déwén rek. waaw ku mu rëcc rek man kay bu la ñu rëccee samedi bi. samedi ba samedi jëmee. may nañ la ko ba samedi jëmee. est-ce que. waaw mais nee na ko fi mën a def rek baax na. nee na adiyatu rasulillahi lañ koy def de 66. adiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw. inna anzalnaahu. waaw loolu laa bindoo. Darou ñoom yàlla ñoo dëkk. Darou Kilime du dëkk yàlla. borom ruux yi Kilime dañuy yóbbu ca kaso ba. est-ce que. kaso ba moo tudd Jahannam. wala iyaazu billah. waaw yàlla nañ ci yàlla musal. xam nga kaso boo kii dugg kaso moom cellule bu nekk chambre 1 chambre 9 bu nekk am na fa. ba ci biir kaso bi am na fu ñu tudd cellule. nga xam ne ñu dëgër bopp ñu ci biir kaso bi ñoom la ñuy yóbbu pour yaraat leen ci biir kaso bi. waaw su ko defee nag safara noonu la ko yàlla defee ay département yàlla nañu
amiin yàlla ñu dégg ëpp. te lépp yow ma fi am ñu dëkk ak yàlla ci dara ji yeneen. sëñ Cheikh. Rabeka. sëñ Cheikh ci wàllu ngóor loo ñu ciy may góor gu dëgërul góor nga xam ne dëgër la góor la buy dox nii rek. bu ñàkk bu dëgërul. waaw. góor gu bëgg a dëgër. bëgg a dëgër moom yu wér mooy. am na garab bu ñu tuddee keñ. keñ. am na bu ñu tuddee inkelen. inkelen. ñaari ñooñu. baax na lool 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 lool. am na lu ñu tuddee keñ. keñ ak inkelen. reenu keñ reenu inkelen. waaw reenu keñ ak reenu inkelen. su yàlla dogalee nit ki baxal ko di ko naan. dina am kattanu dëgër maanaam doo xam nga am nga gis ñuy dox di terfere comme ci bëgg a daam. dañoo yaakaar ne ngóor rek lay defar mais si lay defar. si lay defar. waaw ñoo xam nga loolu duute moo ci am. waaw ngoo gis nga. lépp loo dégg ñu ne dafay joxe ngóor dafa lay jox yaram bu dëgër. est-ce que. dafa lay jox sa yaram bu dëgër sa si nit yi ci boppam. du yem ci ngóor gi rek. mooy nekk si nit yu taxaw léegi nag mën nga ci boole reenu caxat. reenu keñ reenu xenk reenu caxat. waaw. caxat de moom. daan nga ci waxtaan lu bëree bëri caxat ren beeg bant beeg tout ça. ndax caxat bi mën naa boo ko dee jël yàlla mën na la wasal ci prostate. caxat. waaw te xam nga problème mu prostate. dëgg la prostate bi moom mën naa dem ba xaw a évoluer ba màgg. ci wattu bunt bi. ba nit ki lu mën a tuur ndox am na yoo xam ne nag moom prostate bu jigéen lañ koy wax kooku moom ndox de du arrêté dafay taxaw rek. dafay sotteeku rek mais bu dee prostate bu góor nag mooy tëj. boobu moo gën a gaaw a nit ñi. mën na andi sax cancer de la prostate su boobaa nag pour faj ko dafay jafe. day jafe. mais bu yàlla dogalee nga jël reen boobu reenu keñ. reenu inkelen. inkelen. ak reenu caxat. ak reenu caxat. waaw caxat moom sa sigit lay defar caxat pour sigit rek moo ko tax moo koy tax a jóg. madame Diagne mi ngi bind rek. madame Diagne mi ngi bind rek moom. waaw. bàyyi ñu bind bu ko defee. ñun pour góoñ la ñuy wax te moom mi ngi bind ma loolu moo ma ci jaaxal. caxat baax na lool. waaw loolu maanaam yi baax moom ala kulli haal. boo ko dee xool doomu aadama lépp lu koy faj ñu ngi ci réew mi mu dëkk. ndax maa ngi gis Imaamu Suyuuti di wax ni yi ñuy tuddee gileem. gileem. xam nga yàlla dafay xool naan wa ilal ibili kayfa xuliqat. gileem ñaari allahu yuñ boole la. ñaari allahu yu ñu boole. waaw mooy jëmmi gileem. allahu akbar ñaari 66 dëgg la. te boo ko xaree ci digg bi. waaw. côté bu nekk allahu la lay jox. dëgg la. allahu akbar. moo tax gileem buy lekk. amul benn garab bu muy bàyyi. garab yëpp lay lekk. moo tax sawu gileem bari na xeetu jàngoro yu muy faj. sawu gileem. sawu gileem bari na xeetu jàngoro yu muy faj. gis naa ku mel ne imam Suyuti yi di wax dafay faj hépatite B. hépatite B sawu gileem da koy faj. waaw sawu gileem da koy faj. kon ñi amee xaw ma hépatite ñoom xanaa kon tey ñoom nañ sant yàlla xam nañ ne lii am na. sawu gileem ma ne la lu mu mënul faj amul ndax gileem garab bu mu romb lekk. xam nga lem itam ci garab yooyu bari lañ koy defee moo tax lem dafay faj lépp. mais nag yàlla dafa ne wati leen ibili kay ba xuli xal te li ñu des mooy gileem mooy rab yu mën a daw 24/24. 24/24. waaw. gileem mën na koo daw sans taxaw. comme heure bii mu daw ba suba ci heure bii. surtout nga jox ko nag mu lekk diggu paanu xorom. mën na am weer du lekk du naan te du ko dee nekk jàmbaar. est-ce que kon sawu gëlëm la ñu ko wute. dimeeku yàlla yi moom rek ko am. allahu akbar. allahu akbar. gileem itam. ceeb bu resu gileem moomu. sebatu gëlëm waaw gëlëm bu ñu ko sebal ba ci biir. waaw mooy li mu jot a lekk te jotu koo génnee ñu rey ko génnee ko. ku koy suuroo doo umu. doo umu sebatu gëlëm koy suuroo doo umu mukk. doo umu doo tëju.
doo tëju. déedéet. ah. boo mooy mënoo am dara tëju moom sa lépp naan rek moom dafay ubbeeku bu soobee yàlla. bu ñu séddalee ba jubla sax mu jeex ngay mer naan ki dalaa yeb fekk yebu la yaa tëju rek. wallaay waaw moom gileem ma séddale bi moom noonu lay jël. kon fi ñu leen di gëlëm moom séddale bi ñu ko ji. boo fekkee am nga juróom-ñeenti puubu gileem. juróom-ñeenti puubu gileem waaw. benn bu ñu nekk nga bind ci la yastaxlifannahum. benn bu nekk bind ci la yastaxlifannahum. la yastaxlifannahum nga maanaam ci kayit bu ndaw nga ëmbe ko lettre gileem bi. waaw. suul ko ci sa biir kër. waaw. ba àddina tukki lu bon du fa dugg. ku bon du fa dugg maanaam bu ko duggee du fa yàq. ah la yastaxlifannahum benn da nga koy bind. waaw benn nga koy bind ci morso bu nekk. waaw nga may ko neefare gileem bi. benn bu ci nekk rek nga ëmb ko benn neefere benn bu ci nekk nga ëmb ko benn neefere. waaw suul ko sa biir kër. daal di koy waaw ci biir kër gi rab du fa yàq. loo tukki itam musiba bett la sa ginnaaw kër. macha allah allahu akbar cey. te dafa lay aar. cey. gileem. ku jëloon yàq bi. waaw yàqu gileem. dëbb ko ba mu nooy. dëbb ko ba mu nooy. nga boole koog kii lu gudd loolu di daw nu mu tudd. li ñu doon jaan. yeew. waaw kay nga ut graisse yeew. graisse yeew. waaw graisse yeew. nga dëbb yàqi gileem ba mu nooy nga wut graisse yeew. nga ut graisse yeew nga bëcc ko ba mu nekk comme pat. waaw. képp ku lay jàmbat tànk yu nekk wala sidit yu nekk bu ko jéewoo yàlla mën na ko cee defal sutura. ak tànk yi métti coono yi mu am. tànk yi métti dafi mu nekk mooy lay doomu aadama sëñ Cheikh loolu moom wax dëgg yàlla tànk yi métti. tànk yi métti koo gis mu ngi julli di sëgg di siggi ñi di yoot ñi di lii ah sëñ Cheikh moom. te ñi di toog sax ñoo ëpp léegi. moom daal bu koy digu. waaw. sidit yi dana bàyyeeku. yàq bi dana dund. allahu akbar. te nekk itam yàlla mën na ko ci musal incha allah. yaxu gëleem ak kii bi fan lañ koy amee. yaxu gëleem am na ci jaay boo ko demee ba mu nooy. nga wut graisse yeew. batte ko ba mu nekk benn kii. man yombul nag xam naa ne ndax dafa am façon bu ñuy bu ko gaañu daan defaree ba mu nooy. xam naa boo gëstoo. waaw. lu ñuy lakk yax. ba mu nooy. te du ñagas. waaw boobu am nañu xam naa boo gëstoo ñu mel ne Cheikh Gueye Gandiga. Cheikh Gueye Gandiga seen Cheikh Gueye Gandiga. waaw waaw soriwul la foofu léegi Gandiga. waaw soriwul ma déedéet. soo demee dana la ci indil ay tegtal moom bu soobee yàlla. incha allah cey. waaw. seen Cheikh ci wàllu asma nawet bi daal nawet bi ni mu defee nii ni ñu bëri seen dënn yi xale yi nawet bi seen Cheikh wàllu asma. waaw. mu ne. wàllu asma. asma moom xam naa ni boobu laay jeexalee daal dama fi am ay gan fii ñu ngi may toog di ma xaar. waaw. doy léegi sëñ Cheikh. asma. allo. allo waa ñu lay dégg. waaw sëñ Cheikh waaw. ngeer ak xottu butéel moo baax ci asma. ngeer ak xotti butéel. waaw xotti ngeer ak xotti butéel. ngeer xobu xotti butéel. moo baax ci asma. su dee xobi ngeer nag dafay nekk ngeer bu gisul jant. ngeer bu gisul jant. waaw ngeer boo xam ne balaa jant fekk nga fàq ko. wala bu jant bi sowee nga fàq ko. wala bu jant bi sowee nga fàq ko. ba ngay fàq laa jant bi newu fa. moom daal du gis jant. soo paree nag nga weer ko ci sa biir néeg wala nga weer ko boo xam ne dafay am ker. su woowee nag nga daal di koy dëpp. wala nga di ko baxal mu di ko naan moo xottu butéel baax na ci asma. waaw loolu daal. soo ko defee dina baax lool. amul boo ñuy may buñ la laaj boo xam ne yaa ko xool rek may ñu ko muy xam feebar moo xam ki wut liggéey boo xam ne yaa ñu xool rek may ñu ko. moom bu ma lay may. waaw. ci xeeti. lépp moo xam kuy wut liggéey moo xam jigéen ju bëgg am doom ku bëgg am jëkkër wala. yooyu laa la bëggoon laaj sax sëñ Cheikh waaye dañuy bàyyi ba beneen yoon mais mosal ñu rek. waaw léegi. xam nga noonu lay def. waaw. léegi beneen yoon soo ma xawaatee ndax xam naa ni ñu may may sax ndax dañ koy yàgg te man dañuy xaar. waaw. moo tax léegi beneen yoon. waaw. danaa la ci indi lii ma jot a lii daal na ngeen fexe ba bu mu rëcc. mu ko rajo baa ngay enregistré moom mi ngi bind rajo baa ngay enregistré. boobaa man nga dem ba am document boo xam ne saa soo jaaxlee da ngay ñëw xool ci mu wax
loolu moo war a def. te mbokk yi lay déglu ñi nga enregistré rajo baa ngi enregistré kii madame Dia ngi bind technicien baa ñëpp a ngi bind. incha allah mbokk yi déglu tamit ñi nga enregistré mbokk yi déglu. waaw baax na kon ñu ngi nuyu waa Mbour yëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax. képp koy déglu rajo Mbour ak Mbour bi ko wër yëpp. wallaay ñam. di ñaan yàlla yal na yàlla def ci barke. amiin ñam amiin. te lépp luñ ci wax bu ko def yal na ko yàlla wan ni nga ko waxee wala mu raw ni nga ko waxee. amiin sëñ yal na doon nekk jëndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ñang kontaan nañ jël nañ sa temps ba pare nga may ñu lu bëri jërëjëf ñang jërëjëf. ñu ngi nuyu say sëti Diagne ñang moom bu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla suturaal ko yàlla aar ko barakati Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax def na lépp incha allahu taala kon xam naa